Ñaata armation ñofu indi championnat du monde wala championnat d'Afrique ñaata yoon kenn musu ñu recevoir gaay nañ ci japp équipe nationale Sénégal football ak équipe nationale kung fu muy karaté taekwondo équipe nationale gaay ñu ñëpp ay doom réew lañ kon nañ jappelé armation armation Sénégal yag nañ indi ay trophée fi kon nañ leen jappelé gaay affaire metti na trop nak mais bu né football baxna d'accord mais nañ ñu jappelé quoi baña favori football armation amna ndariñ deuk trop trop parce que rew bu jégué armation amna ci ndariñ parce que do gis ko def armation di saw ci bébé do gis ko def armation di dox ci violence do gis ko def armation di yak kon gaay nan lañ baye xel quoi lool nak man koy message man koy jox président de la Macky Sall wa mu jappal ci nak tay na dañ ay andi ben self défense mais self biñu andi manam niki day jël xéer bëgg mo fi do son bop kon gaay top action gaay def Okay. Merci beaucoup.